parole pour remercier mon visage et... Je remercie les présidents de séance et comme vous le savez, on a toujours dit que si le mot merci est l'avant-propos de toute reconnaissance, permettez-moi d'utiliser ce mot au nom du Daïra et à votre nom aussi pour témoigner notre gratitude auprès des conférenciers tels que Moustapha Niass, Ibader, aussi les présidents de séance, les modérateurs. Vraiment, c'est une journée remarquable. Une journée qui, à mon avis, marquera de son empreinte pour l'avenir de notre pays. Et vous me permettrez aussi de parler un peu en wolof. Parce que je crois que pour une telle journée d'études, on a besoin de faire une petite synthèse en wolof. Parce que la situation l'exige. Je vais vous dire pour que nous aimions ay kaddu ngeureum ak sante jëmele ko ci képp ko xamné contribué nga tay ba lu melni démé ni nga xamné non lañ ko séno won ndax itam arab yi dafa am lu ñuy wax arab yi dañu wax ni ar-ra'yu kal-layli muswaddun jawanibuhu والليل لا ينجلي إلا بمصباحي فضمم مصابيح آراء الرجال إلى مصباح رأيك تزدد ضوء مصباحي عربي الدنيا وحني لندم بوياتو بو كان رك نيويك بن ترش بموم رك ليري waye bu lendem yaato te ñepp war ta dox bu ñu bëgge mu leer kenn ku ne ci ñafa wara dox na fexé ba apporter ben torche waxin la mana Sénégal fi ñu tollu ni jaxaso na jaxaso gu nga xamni doy war gu nga xamni yaakar na ni ben nit rek mënul apporter li leral li leunt ci bënd bu bop nit ni il faut que ñepp bokkondoko kenn ku ci ne indi ci lo xamni dana am bok au moins lendem bu mu wara mëna léral te gis nga lima waxon un jour le président de la république ni ko le sénégalais même boko mënul satisfaire bok defal ko je crois que lolu lu fondamental la waye ñi satisfaire loko ba nopi tangal xolam koku baxul donc nit boko mënul satisfaire nga jëm ko defal au moins mo tamé donc li ñuy def ni fofu rek la dello moy xeyna ñun mënuñu apporter solution yi xeyna pratiquement waye comme xalaat yaang fi bok xalaat yi bok warna mëna defal nit ñi ñu am luñu té ba karak ñuy am les moyens pour man ko concrétiser bu ko défé nak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa am lu mu massa wax c'est très important dañu wax ni si on n'a pas ce que l'on veut on se contente de ce que l'on a Serigne Cheikh ni se contenter de ce que l'on a est trop ordinaire pour se justifier devant l'admirable principe de ce que l'on veut. Quand vous le gagnez, am le faisais, t'as nga tok. Mais le gagnez, moi la fi bayi. Ci le se dundu aju, kon nak bu fekkene di nga bëgg tok rek, ni comme nak awma ko li la am, mais sétal fu mu ne, li nga dundu ci terrain nga, dundu ci xalaat bu rafet. Ñepp and liggéey do pour Sénégal jëm kanam man ci quoi que ki xalé yi soga juddu barki dem sax lolo nek ci seen bop donc kon nak
lolu mo ñu fi dajalé tay comme ni mako waxé won ci début bi du problème bu ñuy ñëw pour parti ñëwuñ fi pour wax waxi élection parce que dama ko wax Mustapha Niass bi bima koy defal proposition bi man ko Mustapha Sénégal yépp xamné ak Abdou Diouf ak kenen ni yow mi bis bo bëggé créer sa parti ken manu la créer sa parti tay buma ci ñëwul man Mustapha c'est man nga def sa parti bop ñëla wëra wuy ci yépp wuy ci nak man ko aussi démé man mi di Mustapha ci di wax bu mu bëggé def parti même yow Mustapha Niass bo ca nekkul ñama wëra wuy ci yépp dinañ ma wuy ci ibader ken waxale ko fa na créer parti donc où est le problème ñun ñepp luñu neub naw fi bus bu ñu bëgge def parti de lañ ko def mais dañ fi wax rek li wara défar Sénégal parce que dama gis fi né biñu préparer journée d'étude bi ay décision yu doy war yu ñu jël à ce que nañu leen rapporter à la minute tout ce qui a été dit ici mais loolu la ñu neubu ñu fi ñew ba ci méridien président kay neubu ñu li ñuy wax fi bo Abdou Diouf togan nit wax ko ou de plus même li ci def nak moy le problème parce que man dama nek nit bo xamni lima gëm dama ko gëm Serigne Cheikh Tidiane si def ñoo Ali Sawangi ni neubumako bobu ñu ngi préparer pour créer sen MSRA Serigne Cheikh Ahmed Tidiane wo ñu pour laaj ñu suñu xalaat lu ngeen ci xam maneko en 83 bi ngeen bëggé élire Abdou man ko laaju leen wuñu won sen xalaat mané parce que Abdou ma won 83 amna lu dalon sen xel ci mom mais man le pourquoi nak ñu tok ba waxtu 88 ngeen bëgg laacc xalaatu ni c'est parce que amna lu dugusi lu bokul won ak lañu doon xaar légui nak li dugusi ben ñom otage lañ ci wala complice lañ ci bu fekké ni otage lañ ci nañ leen libérer bu fekké ni complice lañu nak dañ leen di combattre lo la waxon ci début ba en 88 et que les mêmes erreurs mo ngi continue di am yeen nak yeenay xam ba xam ndax batay ñom otage lañu ci bir erreur yi wala complice lañu ça c'est votre affaire mais li ma bëgg intéresser rek mo ngi lolo ñun nak ci suñu niveau comme niko ñass waxe rek mo ci nek li limay wax Mustapha Niang daf ko daan wax toujours parce que man nga wax sax un ancien président man nga wax un ancien ministre, un ancien ex-ambassadeur, mais un ancien marabout qui n'a pas donc vocation la bohne ba abadal abidine yun d'un koy dundo yun de sunu dine gi ak sunu serigne gi mom lañu gëna gëm ci président de la république donc kon nak du téré nak ñu xam sunu devoir en tant que citoyen même buñu amul soxla ñun au moins il y a des milliers de jeunes am soxla seen dundu yépp la ca aju ca ñu nekk suñu gëna ñu wara défendre de seen position donc buñu politique intéressé won personnellement mais xana njabot gi nekk suñu gannaaw bok war nañu wax bok fuñu jëm mais nak ñun sa façon biñu choisir défé ko du nekk fi wut ku ñuy élire wut ku dédét le problème est que moy ñu sét Sénégal li tax doxul lan la li bloqué fan la bloqué wala ñi am volonté yépp ta am xalaat bu rafet dajé ñuy sét yoy teunk xalaat ya buñ ta joggé suivi ba du mustarshidé mek mais ñi ko sékkon ñepp ñoy sétat yoy solution yi nan lañ koy trouvé ñu andando ko ñu trouvé ko donc kok c'est avant et après les élections lool yépp da fay nek suñu préoccupation mais li ngeen wax légui té la né parce que itam choix d'homme do am solo la wayé dafa am lu mata baye xel gis nga kilifa il faut faire attention ñom Ali Sow ñi ñanga ci rencontre ba ak ñom Serigne Abdou Aziz Sy junior mais maintenant ni 99% déguñu façon bi Serigne Cheikh waxé ci bis bobu ci foire ba daf ko wax ba nopi rek man sama rangoñ wadi ndax ñu bari déguñu wax ba da fay waxtaan ba ci ak mu jekki jekki rek daldi indi benn poème فمن لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع عقد على خالصة وين يدق واحد بفريول من بين بوئت
de gloulen ko bu baax très important néna defar poème bo xamni musu ko way nit poème ba mu defal ko bour ñew diko indi bour ñew fu mu jaar rek ñu dal di koy carné mu ne li nak ñu ne ko amo fo jaar néna mu ne wa lutax néna ñu ne ko bour amul sa jot day mu ne ndax lan ñu ne ndax bour dafa jënd ben collier bëgg ko takal jabar ji motax mu wo aduna yépp pour ñu féké ko motax amul sa jot néna mu dal di wëlbeut ko jël poème ba denc ci poche bi soga dal di jël benen note rek petit ben petit papier bindi ca beyt bobu dal ni wey man sankuna man mi way ko ko jaru way wey collier bi momitam sankuna mom mi teggu ci batu jigen bu ko jaru je crois que le poème bobu toy ne seuk wa tax na kon nak je crois nit buy dem bay def choix engager lu bari sacrifier lu bari pour yow parna au moins yewit nga def effort ba ñu xamni choix bi mu def amna fu mu teggu mana nga fexé ba au moins parce que effort bi yep mu ngi ci d'abord yene bu selul jëf manul sel ne man a'malu bin niyyat ba tax na kon nak wax ay problème choix nu ñuy def ak éli rek jël ay mbolo man façon bu ne nit ñi def nañ ko façon bu ne courtiser nañ mako façon bu ne kenn am na ay parti politique sax yu mer ñewu ñu ci rencontre bi parce que ni normalement lu mel ni ñom dañ leen ci warona sé di cër jox leen ñu def ay débat wala ñu présenter ki té kenn jox leen ci bobu cër motax duñu ñew la dama ré parce que ré gi moy ñom xamuñu lo xew parce que ñun ñewuñ fi pour parti politique dañuy ñew pour waxtaan aussi buñuy waxe dañuy wax ko xam dañuy jox ño xamni li ñuy wax xam nañ ko ñaarël bi dañuy wax ngir yalla ñettel bi dañuy wax lo xamni ëlëk man nañu ko top Sénégal yépp jariñoko mais duñu wax pour sen parti bu dund wala lenen ñun lolu doñ dajala wuñu ba tan na kon nak je crois que l'essentiel rek mo di mon président Abdou ba muy soga jël pouvoir bi kérok la mu jëk wax ci discoursam moy rien ne sera plus comme avant mais je crois que bobu daf ko waxone mais ma di len yegal ni légui phrase ba nek na réalité et rien ne sera plus comme avant amna lu changé ba nopi jeexna ko defé kon nak ñun suñu ral Mustapha bi def ko wax bu am solo et que lo am solo la pour ñun itam ñu xamé ko non dañuy waxtan kérok bi may jox accordam pour li muni ma Sénégal man nga sét ni tay muni ma man nañu ko redd ci forme pyramide muni ma pyramide bi ñaari côté yi benn koj bi man nañu japp ni bouteille bu nek ci biir geej la di and ak rek dossier dem yobbu ko police yi dem indalé ko tek ñu ngi koy bayyi nonu rek du jariñ dara waye muni nak bu borom xel ñëwé nak man na jël bouteille ba duuy ko ci biir geej ga ñew indi ko ci biti lu mu waroon servir mu servir ko mu am na nit ñoo xamni ci Sénégal nak ñomit ñok bouteille bobu ñoy am lu ñew di leen yobbu luy del ci delo ci leen waye ku leen jël am fo leen duggal rek ñu am luñu jariñ man ko amuni ma benen koñ bi ci def dafa représenter ñi nga xamni li ñuy xalaat du jeex waye li ñuy xalaat mën nañu ko concrétiser ba mu nek action amna ñuy bind lu dul jeex di xalaat lu dul jeex waye fa lay am ta xalaat kesse nak buñ ko traduire en action dotul di jariñ mu nak ñu mel non nga fexé ba jël leen fa ñu ne indi leen fexé ba lañuy xalaat nga fexé ba tek leen fuñ ko mëna concrétiser mu nek action muni bobu moy farata bi muni nak yeneen ñaari koñ yele muni ben koñ bi moy wax kat yi ku def dinañ wax ku deful dinañ wax kon nak ku ñoom ba basé ci seen ki da ngay tardé kon ku yabu bayi leen ñu wax muni benen koñ bi ci def sax moy destructeur yi
ñi nga xamni lu nit def bu bokul ak seen intérêt rek ñu mabu ko mu ne kon xam nga ni rek ñaari koñ yi ñaara nek fi kon ño wara yam mu ne waye yeen nek bokku len ci ñenti koñ yi ben yeena nga ca kaw ca yeena pyramide ba ca kaw ben ngeen fekk ci côté bi yaq te kon bu boba aduna bu tukki lay don lolu lu sen rot wala ngeen fekk côté bi nga xamni amnañu ay potentialité mais xamuñu fuñuy jaar ba mën ko jariñé ngeen fexé and ak ñom ngeen concrétiser lolu en action pour que ñu jariñ réew mi mu né bobu moy sen rôle je crois que nak lolu mo waral li yépp ñu war ko def tay pour que ñepp mëna andano kenn ku né sa xalaat sa taxaway ñu bokk ko ñu ginné ko jël ko teunk ko ma di leen yégué né pat tay lañ koy commencer mais dañ koy poursuivre bakay dak ci pour ngeen xamni du luñuy neub modé féminin ni ay instruction ferme la joxé en vidéo en sono la ko commencé ci président de la république ak ñi am solo ci membre du gouvernement ak kilifa diiné yi ak homme de culture yi ak chef parti politique yi ak corps diplomatique yi ci liste lañ ko def kenn ku ne di nga jot sa copie xam nu débat bi démé xam discussion yi yu sono yit ñu sét képp ku mu wara intéressé dina la ñu jox la buñ fi joggé dañ mut ben commission bo xamni danañu sét li ñu fi wax yépp ñu traduire ko ci wolof 7 milliers yi nga xamni yépp dana wara jariñ nit ñi ñu dem fa framfacel leen ko wax leen ko kenn ku ne am conscience ñu commencé nak ñu di def travail bi pour loola fan lañ cey jaar ba mu jariñ Sénégal ñu def ko mais nak buñ koy def comme niñ leen ko wax ñok yeen ñokoy mbokk toujours jamono bi ñu nek dal nim ko waxe jamono bokku la du problème serigne cheikh neena du jamono kañu and ñuy teurenté diw nañu teurenté diw neena du bobu neena kañu and défaré neena bobu moy rôle bi légui képp kuy and rek pour défar mo la wara tax di and même bu dul lolu jor bu ko défé kon né ñuy ñaan rek ñepp ñu continuer ci walu gogou ñepp def ci seen yité ñun ñepp tam ñu def ci suñu jox bu ko défé nak remercier Mustapha comme ni may remercier aussi Bader parce que xam nga lutax dans bi suñu cheikh défé MSRA té limako joxone comme condition ken réunirul bama ñeu fekk mu def MSRA dama joggé États-Unis ñeu fekk ñu def MSRA té limako waxone joxuñuma ay réponse exact ma lank ni duma dugg parce que moñu yar nak waye jangal nañu parce que luñu xamul rek xamuñu ko té momit nak wax deug yalla bind na ko muy kilifa bu nga xamni ku ne jox na la saq lir bi botu sax bo ne du nonu dé mu bayila ci li nga gëm ba karat nga mo lay jox ay argument yu tax nga d'accord ak mo bima ñëwé lama gëna rélo moy ay nit dañu dem ci suñu cheikh Niko li tax Mustapha Lank moy mom da fay paré pour créer ben parti mom ak Mustapha Niass lan lañ ko wax Niko lolu motax li nga teural ni d'accordu ci maré rek lolu bok dalay won ni kon sama digënta ak mom yagna mu nek nit bo xamni itam ñun pour ñu dugënté nit ba sori du bari ndax critère yi tax ñu mën ko def mo bari wul ci nit ñi mais li ma gëna neex moy nitu dëgg la ben té loolu dafa jafé ci Sénégal ñaarël ba man nga wax dara sax lo xamni mo la ko gëna xam waye boko waxe bu concerné keneen rek du ci dugg limu lay wax dal yefu bopam lay doon li ñepp bokku lay doon mais lu concerné keneen bu na ré ñaaw du ci dugg ko ci lima xam ci mom da donc ñaar yi mo gëna tax man ma gëna collaborer ak mom vraiment def ko un conseil parce que itam dañ nek ci réew mo xamni wa deug yalla comme Niko kana ibader moko waxone ci suba xawma le président xawma kan la waxone te digel
bimuy dem ci rencontre ban xamatuyu balé 360 conseillers ci rencontre ba pour wax la nit ku nek lo mak sax soxla nga kula dimbala ci xalaat dawati na ngay ndaw tollu ci jamono ciow yi bari ñi jaxaso bari fokk nga soxla ño xamni seen xalaat leer na lélé ñu dimbalé le conseil na te ñom ñi nak lo rek lañ leen di doye du pour lénen bu ko défé ci côté yi bader itam la même chose yi bader ba muy ñew di ñu jappalé waxuma la nek chef de parti way bobu nekul sax ministre du gouvernement dafa nek un professeur rek daïra bi neex ko lu daïra bi dugg guddé ak becc ak boné yi bader mëna ay ci kay dem djourbel mëna ay ci kay dem ndar defal ñu exposer mëna ay ci lu ñu massa organiser mëna ay ci donc kon je crois que ñaar ñooñu dana wara mëna rafet ci ñun bu ñuy teural lu melni bala ñuy sédd kenn ñu sédd lén lool rek fofu la déllu do lénen et bu ko défé nak ngén bal ñu guddel gi et bu féké né amna lu fi jubi tam ci cadre yo xamné xeyna nit ñi dañu fokk ni waru won génn ngén bal ñuko même nit ku né li nga gëm rek lay wax et ñu ngi nek nak di sét Sénégal fan lañu jëm rek agit lan lañu wara mëna def pour mu baax je crois que lool rek mo ñu intéressé ñi fi tok ñi ñëpp mo leen intéressé ñi yit ñu ngi talal suñu loxo tay tam kenn duñu ci jëpp nak avant ñuy def rencontre bi ma wax leen ko tay amna ci biir salle bi benn comité bo xamni ci daïra bi lañu bok képp kuy parti politique bu am solo fi rencontré nañ la def ak yow le point wax la laaj la lan moy sa xalaat ci Sénégal ak ban projet de société nga am ci Sénégal laaj leen ñu ci bari xam nañu ko landi savané xam na ko da ci tege nañu ko wa kërëm momit ak ñew na sét ci ma ñu def le point waxtaan nak mbay ñang ci niveau PLP def nañu ko ñom Serigne Diop ñi fa tabarakallah ñi ci bari def nañ ko ak ñom demandé nañ ko même ci niveau PS mais répondre ñu favorablement ba légui def nañu suñu devoir pour walé ni ñun néwuñ fu pour benn parti ñaari parti di liñu bëgg moy Sénégal gu and liggéey lool nak mo nekk ci ñun tayagal la képp ko xamni nak loolo la intéressé ñu ngi lay prendre la main ñu liggéey ñun ñëpp wayé tam li walaf di wax mo ci né mbay ci séwéwu tank parti politique yi am nañu solo mais ñun nak diiné yi aussi mo ñu fi bayyi kon mouvement religieux ñu gëna ëppati doolé pour ñun ñëpp ñu bolé suñu doolé mais ci biir loolu yaakaar naa Moustapha wax na ko léegi ku mel ni Latif moom dem ci li muy def comme taxawaay ci wàllu diine du tan xam lu suñu dara lu xew moom itam mu participe comme moom it lu mu xew la ñoo wax ñu ko je crois que dañuy gën a élargir aussi cadre relation boobu avec tous les invités ñi fi ñëw tey ñu ngi leen di yëgal ni rek le mouvement li ñu bëgg mooy mu woyef ci yéen ngeen xam ne le mouvement d' abord même bu fekkee dañu defe ay mouvement religieux la waxoon naa leen ko ci njàll benn gi du ay intégriste ñun duñu ay intégriste dañu jàng pire l'islam te bu fekkoon ni l'islam nag day am ay révolutionnaire man leen ñun ci révolutionnaire yi lañoo mbokk l'islam nag la ñu gëm tey moom lañu gëmal ak moom la ñuy défendre itam waaye duñu ay dof mën nañoo sol suñuy grand bu bag suñuy coppeti nii nag waaye itam li nit ñi jànge ci jamono xam ko ci jamono ax mën naa ni duma ni jàng nañ lépp waaye am na luñ ci jàng am na luñ ci xam kon mën nañu contribuer ci yu bare ba ci des ci dem du problème marabu moustarchidine du problème marabu problème ay nit yu dajaloo rek bëgg lu baax bu dee góor bu dee jigéen bu dee ñu jàng lu mu mën a doon ñëpp ñoo moom mouvement bi donc na ko nit ñi ñeme parce que les mauvaises interprétations lu ne dinañ ko taxé mouvement bi léeg-léeg ñu ne parti politique déguisé la lu ne dinañ ko wax mais yëpp amul solo l' essentiel mooy ñun li ñu gëm di ko def waaye li ñuy bëgg mooy ñi nekk en face aussi comprendre ko noonu ñemee ko noonu lu ñu am comme xalaat ñëw ñu waxtaan ñun it lu ñu leen war a fekk ñu fekk leen lu ñu war a ànd def ko pour le Sénégal ñu ànd def ko je crois que loolu rek laa doon wax pour leeral ko ñu ngi gërëm président de séance yi bi woon ci suba docteur Papa Camara ak Ali Sow ci ngoon gërëm itam ñaari modérateur yi professeur Diouf vraiment xëy na xamuma ko ni en personne mais toujours débat yi ñu daan def à la télévision surtout ci
yenn circonstances yu mel nii daan naa koy suivre mu daan ma neex sax ci ay intervention te booba xamuma ko. Yàlla def tey ñuy soog gisee nii man koy nuyu bu baax aussi di ko encouragé. Et Souleymane Bachir tabarakallahu moom xam nañu ko bu yàgg daan jëfanteeg moom mu nekk itam nit ku am solo. Donc ñooñu ñëpp ñëw nag pour dimbali ñi nga xam ne ñoo waral yëf yi muy Moustapha ak Ibader ci seen exposé yu am solo yi. Je crois que nekk na lu nga xam ne comme ni ko Latif waxee bu ñu ko tasaare dana am lu mu liggéey ci Sénégal lu nga xam ne yaakaar naa ni dinañ fi war a mën a jóge rek seq yeneen jéego incha allah. Yàlla na ko yàlla mottali, yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla defal ñëpp barke. Yaakaar daal lañu am commencé ko fii yàlla mi nga xam ne mën naa yàgg mottali yaakaar te Sénégal yëpp jaaxle te amul kenn koo xam ni ci ñi nekk responsable amu ci kenn koo xam ni du tey bu la yàlla ni woon kaay dee nga ni ko ay ca parce que looy ragal ci dee naw fi kon booy rey sa bopp am nañu tax. Kenn ku ne da nga rus tëdd Sénégalais yi di sonn di am problème te waroon na mën a prospère loolu moo la nekk sa problème waaye yow sa dund bopp ak sa intérêt bopp taxu la ba tax na kon nag il faut dire la vérité parce que itam ñàkk fayda baaxul. Ay mag du ñu liggéey ba léegi ne ma toog fan yi passé rek ñu téléphoné ma le directeur de cabinet du premier ministre moo la soxla ma wuyu ko mu ne dama la soxla woon ndax mën nañu gisee ma ni ko waaw mu ñu ni waaw man daal dama doon waxtaan ak yow pour laaj la ba xam est ce que am ngeen ay projet dans votre mouvement pour ñoo financer ko ma dee ñaar fukki at Moustapha Chidine di liggéey kenn faalewu leen kenn faalewu leen kenn toppatowul li ñu ne ak li Moustapha Chidine liggéey ci réew mi di ñu fi romb di def lu ne di ñu saboter façon bu ne ba waxtu wii parce que élection comment dirais je 93 ngi ñëw ñuy téléphoné naan baax na fi le directeur de cabinet parce que le premier ministre daaw newoon naa ko bu ma Diouf joxoon rendez-vous du ma ñëw parce que man nit li ma xam ci yow mooy loo wax def ko man boo defatul li ngay wax rek pare naa ci yow ma ne que le président de la République bu ma woowoon du ma ñëw en audience. Naka la ñu wax ba nag puis loolu nag sama initiative personnelle la nangam ma ne ko da nga tardé fañ ko soxla woon amu fa fii nag soxlaatuñu waaw soxlaatuñu c' est clair et puis jeex na ba tax na fayda la tudd nag waaw loolu rek moo fi ne incha allah yàlla na yàlla mottali ku ne jàng fatiha salaatu ala nabi ñu ñaan yàlla ci xol bu sell yéene yii ñoo am nii te bëgg Sénégal prospère nit ñi am jàmm changement yi am nañu ko ñaan bu sell yàlla ko yàlla def ci yéene boobu te ñëpp dugg ci nag ak njaboot gi yàlla ko yàlla def. Thank you.
Ken Morshid, yini abonné gul, abonné len gaw ba salé plus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. SPN Morshid, votre satisfaction est notre fierté.